Ja. Ko aye what's up mommy? Ko aye what's up mommy? Gija, ja aye, jij mommy. Ja. Ko aye what's up mommy? Ko aye what's up mommy? En me die boy, ja aye, jij mommy. Gija, en me die boy. Gija, en me die boy. Gija, en me die boy. Zijn best leien aan aye. Gija, en me die boy. Gija, en me die boy. Gija, en me die boy. Yeah, ko aye war sa mome. Bima sante yalla wa julli ci yenen. Yeah, that's right. Gërëm sama yaay ak yewen. Duma fat sa mama ak ay yenem. Wa liñu wat suñu bayyi ñu khutbal nak sas ñu ñenen tonton. Mag rak xarit andando diñu ñaanal yow def ñu lenen. E badjan sister, tataawum pa ñe nek ci préparation ak yenen du yenen. Mo ñi yobu fenen du fenen nak. Mo ñi may benen du benen nak. Mo ñi andil kenen du kenen nak. Mo waral amen yow hey, my baby girl. Wallahi la fi ma la jeme. Fas munu ka body down. Yeah, fu muy aw. Lu ya xam fi ma fete ak lu mu gudde gudde munuma def lu dul jall sa ginam lo bëgg wax ma rek ma nekk ci dina fexé fexé ba fessa ci muñu rek ya nga tul dina la fekk ci amana amana légui mu ekk ci bu la jaralé fexal ba wax ci munuma def lu dul lu top ci gisé lu bax rek ñu and dem rot ci bu dé safar ñu fexé ba sorti ci essence ko sal ma bérena san ci jox ma sa loxo ñu and ci falasi mané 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 la soxna ci lima lay waxa bo fexé ba fété ci dina tap sa ban neex nak ba dési même buma nekul ci donkasi a li la war do moy nga sey si a dañ la wax nga sey si nim la gëna lé nga kay wajé yeah ko ay what's a moment ci bu xéñé neex jarul muy najé ok ko ay what's a moment même bol bi amna fém buñ koy tajé batay ko ay what's a moment fébar bi farata lañ koy fajé mé niveau bi kawé na ni ko ajé du nim la gëna lé nga kay wajé yeah ko ay what's a moment ci bu xéñé neex jarul muy naje ok ko ay what's a moment même bol bi amna fem buñ koy daje batay ko ay what's a moment febar bi farata la koy faje me niveau bi kawé ni ko ajé mbeglu chay ca marché ba xol dafa noy te yom ba gañ ku ci am ku la bëgg takal gaaw ta nga moy wax jatt dafa gaaw da nga mo nok mama dof ci yow nga bëgg nek ak man mama nek ci yow xam nga ci ray gonga ak nem mali xamna li nga bëgg mebul yakam ci ma ngi fatel li ku be ba nga don wax meunatuma teud ci lal bi man kesse ku ne ak sa beus olof ngay moko wax meunatuma nek 10 minutes dama jegem fuma yobu nagu na bebe nañ dem pick ak père sa do tuñu taxali samay xarit ne nan la je t'aime li ci dess nak yalla moy mo tali je t'aime bébé je t'en prie et si tu m'aimes bébé épouse moi je t'aime bébé je t'en prie et si tu m'aimes bébé épouse moi je t'aime bébé je t'en prie et si tu m'aimes bébé épouse moi je t'aime bébé je t'en prie et si tu m'aimes bébé épouse moi la gëna lé nga kay wajé yeah oh aye what's a moment ci bu xéñé neex jarul muy najé ok ko aye what's a moment même bol bi amna fém buñ koy tajé batay ko aye what's a moment fébar bi farata lañ koy fajé mais niveau bi kawé na ni ko ajé du nim la gëna lé nga kay wajé yeah ko aye what's a moment ci bu xéñé neex jarul muy najé ok ko aye what's a moment même bol bi amna fém buñ koy tajé batay ko aye what's a moment fébar bi farata I like if I get me never be kind and you go I get dealing. It's been a long time, my nigga. For y'all, I get y'all for your manga.